hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne nee naa la Maria Sin may sa bige Maria Sin maar rukku na Gambi ba mu mel ni laalo bu ñu dëbb rek laa di koy lay waa Gambi dama leen buga man ku buga Wally Seck dama la buga ku ko buggulee buguma la non waa Gambi dañu mun teral artiste waa Gambi xam nga lan moo tax ma gën leen bëgg dañu bëgg Wally Seck ñoom Wally bu fay ñëw day mel ni Wally Gambi la juddoo loolu mooy bëgg artiste boo koy teeru danga koy teeru ak lakay c'est très important xoola Wally Seck nag dafa yéeg di woy rek njàpp soo ñu jékki saare gis ko mu fëlee ne ñëw njàpp soo non njàpp nag dama ko commencé bëgg ndax li mu bëgg Wally démb sama yaram dafa daw Wally ne ko wàccal bu ma indil coow njàpp soo ne ko duma wàcc gis nga nit dangay jël sa engagement personnel bu la kenn di noot njàpp soo nee naa la xoola njàpp temps yi dafa belli di nayi mu nga def tent bu weex ba non ñun Faramareen yi ñun bokkuñu ci ñun duñu nitu fii xoola ñun bu ñu amul woon fii ci Sénégal yàlla daf ñuy créer ñu ñëw directement immédiatement xoola njàpp soo nga tent bopp ba sañse yi nga sañse yow njàpp soo musuma koo gis nga sañse ko ak leer gi nga àndal ku ànd ak Wally Seck dangay ànd ak leer njàppa nga sañse tent bopp ba xoola génn ak rafet génn am style génn mën a fecc nag yéeg ca kaw chaîne ba man la gën a dawloo sama yaram njàppa nee na Wally xaalis ba nga ma joxoon dama dem jox ko baay mu commencé caa tabax pantere néeg ba def ca douche public ba kontaan yuuxu njàpp nee naa la xoola yow dangay dem kenn du la téye ndax ku bëgg sa ñaari waajur yi te kafoo ci réewoo ci luñ la may nga jubal may leen billaay dang tànki kanam ngay am doo am tànki ginnaaw njàpp soo nag yaa am jom nag yaa xam li nga bëgg te xam fa nga koy jëlijee Wally maandu rek jàpp gémmeñ ga ne nii Wally dafa jommi Maria Sin may sa bige di nga gën a jommi nag am na ñeneen ñu war a ñëwaat yow rek ci kaw chaîne yow rek ci xale nee naa la xoola am na ñeneen ñuy ñëwaat dañoo yegg seegul Wally ne nag njàpp laajal Amady Badiane bu nee nga fecc Wally am respect ci nit Wally am respect réciproque ci nit mu ne ko laajal Amady Badiane bu nee nga fecc bu newul nga fecc doo fecc Amady Badiane ñëw ne ko njàpp feccal Amady du ko xañ teraangam xam na ne teraangam foofu la ne ma ne la saaku xaalis la ñu may njàpp ca kaw chaîne ba Wally da doon tibb di ko jox man musuma gis xam nga artistes yi boo yéegee seen kaw chaîne bu ñu lay may dañu yëkkati nii par benn di la jox di yëkkati par benn di la jox ay 2000 ay 1000 francs ay 5 gën gaa bëri 5000 mais Wally dafa tibba ñaari loxo yi Maria Sin may sa bige Maria Sin Maria xer nag yaa baax yaa am xol bu yaatu yow la sanday ñaanal ñaan nga dal la ma ne la xoola ñaanu ndey aw kaw la ku ko wax Soda Bousso nee naa la ndey ju la tiim ñaan daa dina tuf bokkul ak nga dem ci bu xaaba naan kaan ñaanal ma jël sab xaaj jox ko yàq nga ko ndax sa ñaari waajur amuñu ñaan ci yow xoola Maria Sin may sa bige loxo ñaari loxo ya la doon tibb di xëppal njàpp ba ñu solee xaalis ba mot na ñaari saaku laa la wax ñaari saaku xaalis la ñu may njàpp mu yóbbuwaat xanaa kon kii wa mën a maye léegi njàpp soo Faramareen laa koy woowe xam nga man dama génnoon ne ko njàpp dellul fa nga nekkoon waaye njàpp toogal fi nga ñëw ndax nag teraanga àddina nag bët te kuy liggéey ñaan nga yàlla avancé te nag foo gis sa avancement dem fa wàññiwul dara waa Gambi dama leen bugaa man xoola dama bugaa waa Gambi non man dama bugaa Gambien yi waa Gambi non waa Gambi damay dem Gambi nee naa la Rita Gambi is back Rita Paradis Massaye Balago Faramareen Maria Sin may sa bige Maria Sin maar xoola chéri soxna ay dara mu nga sañse waaye la ma gën a neex ca kaw chaîne ba nee naa la Ndey Njaay Banaya yaa am feeling nag te am ji koy caay Ndey Njaay Banaya gis nga bu nee nii non jigéen dangay am feeling Ndey Njaay bu war mbi te war ba def nii teet
non loolu Ndeye Ndiaye rek a ko mën Ndeye Ndiaye banna yaa ñëw awa banna yaa felee ne xoola Wally di leen woy Ndeye Ndiaye ñëw na non Maria Sin nag moo am xol bu rafet ñaanal leen ko nag te accepté ko waaye yéen ñi bañoon di ngeen nangu de di ngeen dugg ci seen biiram néegi naan pourtant xale bi nii dañu koy ŋàññ rek waaye kii borom baax la de yéen ñi ko bañ di ngeen toog ci seen biiram néeg xoola naan moo fi ne Wally ku ko bañ xoola da ngay dee doo nelaw billaay tu vas mourir il faut accepter c'est le phénomène de Dieu c'est ñoon di ngeen nangu de di ngeen dugg ci seen biiram néegi naan pourtant xale bi nii dañu koy ŋàññ rek waaye kii borom baax la de yéen ñi ko bañ di ngeen toog ci seen biiram néeg xoola naan moo fi ne Wally ku ko bañ xoola da ngay dee doo nelaw billaay tu vas mourir il faut accepter c'est le phénomène de Dieu c'est Dieu qui nous a donné c'est Faramareen kenn mënu ci dara jëm leen a nangu ala kama sala na xiraatoy sa sabali bref nee naa la 24 décembre bi suba la datu artistes yi bëri na waaye nee naa la dat ya ma sa gën a neex mooy dati Maria Sin may sa biige ak ma sa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan seeni dat nag ku ko rate man de xoole sama robe buy buubu laa sol su ma jugee ci masa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan maa nga ca Maria Sin may sa biige di ko jaabantee noonu rek guddi googu dama koy jaabante de masa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan Maria Sin may sa biige di jaabante yéen nag yéen laay wax yéen borom kër yi fexe leen ba 24 bi na ngeen dem toog ca seen wetu jabar ya reer bu suur naan seeni boisson seetaan télé au moins bu dee benn guddi sax ngeen bégal ko seen jabar yi ndax nag ba muy metti ñoom ngeen gis ngeen di jug di daanu ba lépp a ñëw mbojo yeeg mbere sa yi ci mbedd mi këf leen rek ngeen dem toppaleen ngir yàlla li lay war a sol maa leen ko ñaan ci njëkk 24 décembre ba 31 bégal leen seen jabar yi seen wërsëg yi mën a ubbeeku nag jabar ak doom bu kontaanee ci yow ba ñaanal la balu kii la nee naa la say mbir day tàkk di jax-jaxi kenn du la mënal dara kenn du la mën a daan kenn du la mënal dara loo song daan ko loo sumb mu yegg loo gestu mu yegsi te looy waaj a gestu mu yegsi respectez les femmes africaines ay waay respectez les femmes africaines am na jéeg joo xam ne dañoo toog noonu rek ci biir kër yi mais existé tuñu xam nga lu leen fa dëj seeni doom jëkkër joxatu leen importance xoola yow yor sa jëkkër joxu la importance du la yóbbu restaurant du waxtaan ak yow amuleen sujet de conversation waaye yaxeeti mu laa naa loolu ban sëy la existé too ci sëy de dangaa toog rek di xaar sa doom yi màgg balaa maa dee ñu naan damay xaar sama doom yi kay bu ñu màggee dinañ ma teral waaye yaxeeti mu laa naa maa dinga ko fekkee góor ñi nag bon ngeen soxor iñañati nag yow bon weesuwul nga am sa soxna bu doon xale bu tuuti nga màgget loo ko xalaat yu bari day màgget loo nit nga màgget loo ko doo ko yóbbu restaurant doo waxtaan ak moom amook moom sujet de conversation jël mbojo yaag mbere besa yi ca mbedd ma nga xam ne tekkiwuñu dara te man góor ñi bu ñu doon ànd ak koo xamante ne nii sax bu ñu ko xoolee xool jabaram ne kii jar naa àndal waaye ay puupa la ñuy àndal ñu tekkiwul dara ay puupa la ñuy àndal tekkiwuñu dara ñu ànd ak ñoom rek di kandang-kandagi mel ni ku dëgg liggéeyu jàmbur respectez les femmes africaines dee leen toog ci seen jabar yi di waxtaan ak ñoom ay waay yokk leen seen bëggeel année 2024 bii du 2024 la ñuy waaj a dugg année 2024 bii góor ñi yéen laay wax yokk leen seen mbëggeel ci seen jabar yi ameel ngeen seen jabar yi àqate billaay àq ngi bon goo xam ne ku tardé ci àddina moo la tardé nit a ngay yootu loo xam ne jotu ko jabar jaa ko tardel wala yaay ja jël sa yaay def ko morso fobeere sa jabar nga def ko poubelle jël ña ca mbedd ba yëkkati leen ba ca kaw ku ko def yàlla toroxal la ba nga ne tott danga koy gis bëccëgu ndara kam respectez les femmes africaines ay waay 2024 bi respectez les femmes africaines jox leen seen jabar yi importance de leen ànd ak ñoom di falaa lay sànnay ku di lekk ay glace di lekk ci restaurant yi di waxtaan di leen yóbbu weekend ñuy weekend yi
ñi ngeen di yóbbu gënuñu leen de ñoo leen gën téeméeri junni yoon ñi ngeen di yóbbu ay weekend seen jabar yee leen gën téeméeri junni yoon ndax ñoom bu ngeen yóbbu bu fekkee yoru leen sax dinañ leen jox ne leen jàppaleen ci lii chéri waaye góor gu ci ànd ak jigéen boo yoratoo duuli mbaam li ma ci gën a metti ca sa jabar ngay dem bokkatu muy teggi ay nattam di la jox di toltolaanu di dundal njaboot ga ngay xuutar yi xaabar yaakaar ne yaa tegal gaynde gi te muus ma sax laaloo ko gis nga sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am Maria Sine may sa biige Maria Sine doxalal waay